programme président Macky Sall. Donc moom aussi dañ ko amel ñukkal war ko sant bat ko gëre loolu aussi liñ ci wax lu mu nekk ci dëkk bi la ku dem dang ko gis ku sigg na xool jant bi ni seenu jant bi mënus ci dara mais teew jant bi am di la leeral nag li nga xam ne mooy projet yi nga xam ne ñoo nekk en cours dans la ville de Touba jege na 80 milliards projet nekk en cours ñu di ko def jege na 80 milliards waxum projet yoo xamante ni bii yu ñu def ba noppi la te dama koy lim fii léegi ñëpp ñëpp teg seen bët ku mu neex suba nga xëy dem seeti ko bu ngeen jëlee rek li nga xamante ni mooy projet bi ñu nekk nii coordination toog nii man na 5 milliards ci dëkk bi bu ngeen jëlee hôpital bi nga xam ne bu ñu yàlla suturaalee léegi mu noppi man na 32 milliards ngeen dem man defoo jeune bi bâtiment R plus 5 moom itam juróom benn milliard ngeen jël assainissement bi nga xam ne moo doon ko wax léegi bu ñu jëlee assainissement au usé bi nga xam ne pare na à plus de 80% li nga xam ne mooy première phase bi te première phase rek laa wax ça fait 9 milliards 700 millions poussière boo ci boolee assainissement beneen bi muy eau pluvial muy eau pluvial bi yokk yooyu mu doon wax projet tañ tegoon ko daaw jéeg 1 milliard 200 millions la fi ñu toll nii moom lañuy moom lañ jeexal bokkut ak 9 milliards yi nga xam ne fayoon nañ ko Enanchine mais lañ fayoon loola du ma ko ci boolewaat donc boo jëlee projet Pakistan bi ma tudd léegi man na 9 milliards nga jël centre de formation bi nga xamante ni réellement ñu koy defaral sëñ bi ci biir université bi te commencé nañ koo liggéey muy 1 milliard 500 plus 1 milliard d'équipement ça fait 2 milliards 500 millions loolu boo ko boolee ça fait un total de près de 80 milliards yoo xam ne actuellement président de la République ñu ngi koy liggéey ci biir Touba kon loolu foog naa ne mbir la moo xamante ne bii lu mat di wax la ndax ni ngay dégg ñu naan def fi dara mais boo nee def fi dara nga gis nga tourné dajeeg lu mat ñaari junniy lamp yoo xam ne moo ko fi def hydraulique bi dugg ma ci li nga xam ne aussi moo ko fi def te wax ni ku dem ku ne kenn ku ne mën ngaa dem visiter di xool c' est des chantiers en cours de finition à plus de 80% ça fait 80 milliards de francs CFA yoo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi donc kooku aussi mën naa sant.